kon lool lañuy wax il faut su ngeen mako waxal ba degg du ngeen ko degg ci wax ko mu dekk it am ni ko wax lool rek la leen doon xamal lool rek la leen doon xamal e ñu ngi leen di gëreem né mi ngi leen di gëreem ci dekk du ngeen ci ba ci dekk bi ngeen ci dik li fi genn mu neew mu bari li fi genn mu neew ak mu bari ñun ñepp yalla ñu yalla defal katan ci jëriñu ñun ñepp yalla ñu yalla defal katan ci jëriñu lepp lo xamni li ay recc la woon ñu nek suñu digante suñu borom yalla ñu ko yalla jëgal lepp lo xamni li ay recc la woon ñu neewon suñu digante suñu borom yalla ñu ko yalla jëgal su dé ay toñante yu nek suñu digante te mënu ñu ko balanté yalla ñu ko yalla jëgal ci suñu digante ay toñante yu nek suñu digante bop te mënu ñu ko balanté yalla ko yalla jëgal ci mang ci ngeen lan nga xeyal nako te bal ci jëf suñu sana ci dara ju yonenti bi yalla yalla guddal fami yalla yalla guddal fami yalla yalla wëral yaram yalla yalla wëral yaram febar bu bari bi ci rew mi febar bu bari bi ci rew mi yalla nako yalla safa yalla nako yalla safa docteur yi fajj docteur yi fajj yalla yalla def barki yalla yalla def barki sen loxo de kuñu fajj ba kuñu fajj ngey wër ngey wër garab yi garab yi yalla def yalla def barki ñi koy jaay ñi koy jaay muy pharmacien muy pharmacien yalla ci yalla def barki docteur yi fajj docteur yi fajj yalla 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 bind wër wër ci sen loxo sen loxo ak jam ak jam ci dara ju ci dara ju yaronte sallallahu alayhi wa sallam ci jitt nguur gi ni ci nguur gi fonctionnaire gi fonctionnaire yi yep yep yalla ci yalla def yalla ci yalla def barki commerce commerce bi yalla ci yalla yalla ci yalla def barki mbay mbay yalla ci yalla def yalla ci yalla def barki couvreur yi couvreur yi yalla ci yalla def barki nepp nepp metti mo xam mo xamni wayan ko wayan ko amé di ci tet di ci tet di ci torle di ci torle di ci faj ajom faj ajom ak ajoy bokkam ajoy bokkam yalla ko ci yalla sal yalla ko sal defal ko ci barke dara ju yalla sallallahu alayhi wa sallam fepp ci ci way nek fepp ci way nek nek fat sey ni fat sey kilifa yalla na la yalla dimbali yalla na la yalla dimbali defale la defale la ak sey kilifa ba ngeen nek ben ngeen nek ben ngeen djibo ngeen djibo mu def jam mu def jam ci rew mi ci rew mi def ci djibo ci djibo bolé xol bolé xol yi ben ni ñu bëgg ben ni ñu bëgg sénégal doxé sénégal doxé ko mu doxé mu doxé wërsek ñu yox wërsek ñu yox natal yi di yox natal yi di yox décor dox décor dakku yéré di dakku yéré di dakku télé dox télé dox yalla nako fi yalla yalla ko fi yalla dakku té wacc fi wépp yu té wacc fi wépp yu ci dara ju yëneñu ci dara ju yëneñu sallallahu alayhi wa sallam ci li fay diiné yi fi nek ci li fay diiné yi fi nek li ñu bëgg yalla lañ ko yalla defal li ñu bëgg yalla lañ ko yalla defal té tek leen ci siratal mustaqim tek leen ci siratal mustaqim ndax ñu leen yaakar top ci seen gannaaw ñoom it ñu jup ndax ñu leen yaakar top ci seen gannaaw ndax ñu jup yalna yalla jubal ñi ñu top yalna yalla jubal ñi ñu top ñi top ci yalna leen yalla jubal yalna leen yalla jubal su leen jubale jubal ñi leen jubal ñu top jubale leen ci jubale leen seen bop ci dara jëlé ci dara jëlé yalla sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamne ñi nga xamne ñoom la yalla denk aduna ñoom la yalla denk aduna ñoom it ñoom it yalna leen yalla dimbal yalna leen yalla dimbal jubale leen jubale leen ñu nek ben ñu nek ben tay tay amna lo xamne li ci rew mi la bok amna lo xamni li de ci rew mi la bok niko ko ñepp di yegge diko xamé non la koy xamé niko ko ñepp di yegge diko ko xamé non la koy xamé waxon na ci dakar waxon na ci dakar ni tank senegal ni tank senegal ci position bi rek la nek ci position bi rek la nek dafay arrière rek day arrière rek rew mo xamé rew mo xamé xam xam bari wu xam xam bari wu alal bari wu alal bari wu fa xol ye jubo xol ye jubo wu lu yag yag lu yag yag day delu ganaw day delu ganaw rek lolo moy lan lolo moy lan ci deug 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 am nañu ayib bo xamni am nañu ayib bo xamni war nañu gor gor lu bayiko ci Allah war nañu gor gor lu bayiko ci Allah bo lente bo lente fekk sa mbokk ci place sa mbokk ci place muy teranga muy teranga ngay dox ak di wax ngay di wax di sabab di sabab lu bañu dakk bañu dakk lolu bari lolu dara yi ci bari na fi ci bari na fi kat ñepp nit xamna lool ñepp nit xamna lool dolenté bi bolenté bi nañu ko bay nañu ko bay filifa yi filifa yi nañu sanci nañu sanci seen nop nañu sanci seen nop sanci seen nop filifa filifa dafa wara amé dafa wara amé nelaw sil maha nelaw sil maha waru xol waru la xol su xolé su xolé gis ay gis ay waru deg waru deg su deglo su deglo deglu ko deglu ko waru wax waru wax ko xamni ko xamni ko waxe ben ba ko waxe ben ba ñu yok ñu yok ko ñu téwiri ba nga wax ba nga wax war nga set li ngay wax li ngay wax ci ngay wax ci ngay wax ci ngay wax ci ngay wax lolu kilifay diine yi kilifay aduna yi yepp ko bok lolu nak kilifay diine yi ak kilifay aduna yepp ko bok sallallahu alaihi wasallam neena
sallallahu aleyhi ve sellem sunu borom daf taniko sunu borom daf taniko fa bima rahmatin min Allah ay fa bi sabab rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghaliz alqalb lam tadu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr ba ca res muniko khudh al'afwa wamur bil 'urf wa'rid 'an al-jahilin dafa neko ndagam am nak noy dani yent yalla muhammad ndagam am nak noy yalla la baxé jox la ko rek yalla la baxé jox la ndax su fekkon ni da nga di borom jikko ju ñaaw ndax su fekkon da nga di borom jikko ju ñaaw di jikko ju tal di jikko ju tal soxal tal soxal tal ba do nangu dara konit kon lan faddu min hawlika ñu wacc la fi te del ci ci man bank ci kon lan faddu min hawlika nit ñi dañ la fi wacc te del ci ci man mi len bindu li gën li gën fa'fu anhum nafa'fu anhum jeggal len ci lu nek te digante ñom wastaghfir lahum na wastaghfir lahum jeggal len ci lu nek sama digante ñom washawirhum fil amr washawirhum fil amr bala nga def dara di sokko ñom ñu ne waaw ñina waaw ñene waaw mo naka yallaay waxe rasulullah nan ko diisolo ñira top neena naka lañuy waxe naka yallaay waxe ni rasulullah diisolo ñira top te sudul mom xel sudul won xelam ma yalla dubbil mel won xelam mom muhammad yalla dubbil melum xel gañu sowo fof gañu sowo fof ñina deet len ñina deet len diisogo kat diisogo kat pour walu aduna la pour walu aduna la waye walu lakhira waye walu lakhira fil direct la ne fil direct la digante ba borom digante ba borom soxlawul mu diiso soxlawul mu diiso waye ñina batay ñina batay am xelama manke am xelama manke wala deet wala deet ñina deedet ñina deedet lana tax yalla def lana tax yalla def ko dafa bëgg dafa bëgg ñi ñew gannaaw yoon ñi ñew gannaaw yoonent bi té di kilifa nek ci kanamu nit nek ci kanamu nit ñi diiso ñi diiso baña doylo baña doylo seenum xel ndax leñu suru wala seen mbir wala seen mbir ya ñune dedet ñune dedet yoonent bi yoonent bi ñiko topon ñiko topon ñaari xaj la ñaari xaj la ñam daraja ñam daraja ak ñiko am ak ñiko am ñam alal ñam alal ak ñiko am ñiko am su fekke ne su fekke ne da fay dugg ci neega day dugg ci neega wo borom daraja wo borom daraja ñamul daraja ñi amul daraja da nañu wax ne da nañu wax ni yoonent bi yoonent bi daf ñu xet daf ñu xet ñi amul alal ñi amul alal ne ni daf ñu xet daf ñu xet ndax bayyi nañu ndax bayyi nañu wo borom wo borom alal ñu ne ko kon nak marsale lepp ñu ne ko kon nak marsale lepp su dara desul lulul nas ngeen teni nas ba nopi su dara desul lulul nas ngeen teni nas nak ba nopi dara desul lulul doxal dara desul lulul doxal nak da nga fi bayyi sa taxe da fi bayyi sa taxe bayyi seeni taxe bayyi seeni taxe su kondi ko ci man su kondi ko ci man mo weyel mbir mo weyel mbir kon nak ne kon nak yow melo waw melo ñepp war nañ ko am ñepp war nañ ko am lañu gor gorlu nañu gor gorlu bayyi bolente bi bayyi bolente bi fu ci nit nekati fu ci nit nekati di doomu rew mi di doomu rew mi di mbokk di mbokk amé fa teranga amé fa teranga ñu fexé ba mu sax ñu fexé ba mu sax mo gën mo gën waye suñu ñëndé médecin waye suñu ñëndé médecin bala fa yag bala fa yag ñu xex ñu xex ñu jëlé ko ñu jëlé ko ci commandant ñëwé commandant ñëwé bala yag bala yag ñu xex ñu xex ko ñu jëf ko ñu jëf ko ci commissaire ñëwé bala yag bala yag ñu xex ñu xex ko ñu jëf ko ñu jëf ci gouverneur ñëwé bala yag bala yag ñu xex ñu xex ko ñu jëf ñu jëf ci fonctionnaire ñëwé bala yag bala yag ñu xex ñu xex ko ñu jëf ñu jëf chef de poste chef de poste ñu xex ñu xex ñu jëf ñu jëf kañ la rew mi di taxaw loolu ci jam kañ la rew mi taxaw ko xamni ki fo jëmbat bala Allah nga buddi yobu fene ne ko xamni fo jëmbat bala Allah nga buddi yobu fene sa xamni wo suuf yi bi ci xoram ak bi ba suuf yi bi ci xoram nangu jëmbat aju ko ci nangu legi sa jëmbat yaq legi sa jëmbat de kat na ngeen ci gor gorlu ne yoy na ngeen ci gor gor nana a Usman ci ci ak ñu ñay ak ñu ñu andal ak ñu ngeen andal ma ngi leen di gëreem ne mi ngi leen di gëreem ci mbir mi ngeen ñu defal ci mbir mi ngeen leen defal reey na ci ñun neena reey na ci ñoom ci aduna yépp ngeen ko defal ci aduna yépp ngeen ko defal ndax li ñu fi wax ndax li ñu fi wax njariñ la lo xamni njariñ la lo xamni ñepp da nañ ko deglu ñepp da nañ ko deglu te da nañ ci contane te da nañ ci contane ma ngi leen di ñaan nak ne mi ngi leen di ñaan nak ci gannaaw bi nga xamé ni man sant na leen yeen ñi ñew ci gannaaw bi nga xamé ni sant na leen yeen ñi ñew gëreem leen gëreem leen su leen yalla yobbo su leen yalla yobbo